fa si yëglekaay yi amati nañ bëgte kontaante bu baax a baax waaw yaayay doo dem kon Macky Sall gomam la gomee waaw moom pare na pour Khalifa Sall Karim Wade ñoo ñëpp nekk candidat mais tout sauf Sonko mais dañ koy wax ne ko moom candidature am légalul bu ko am mandat am jeex na kon lépp lu jaral Macky Sall pour Sonko bañ a nekk candidat moom ñun jaral nañu ko pour troisième mandat am ba muy ñoddi mu bañ a am ñun population Sénégal Sonko nekk nag candidat nekkul candidat ñun li ñu yitteel mooy tout sauf Macky waaw Macky moom du nekk candidature moom kooku moom jaral nañ ci suñu paquet kooku moom la ko xam dégg nañ nag dañu di dégg boobu ba léegi ñun tamit ñi ngi jéem a résister di jéem a tamit di woote violence ndax boo déggee mitin bi amoon seen mitin bu mujjee pëcc xoo mujjante sànni xeer boobu amoon Pikine démb ñi ngi wax naan ay Macky Sall mooy suñu plan A suñu plan B ak suñu plan lépp waaw taxaw ñu jàkkaarloo ku ñu ko taraxa ñu jàkkaarloo ak yow waaw kon baax na nañ fas yéene jàkkaarloo ak sénégalais yi rek xam ni sénégalais yi tànkal ñu si troisième candidature waaw beneen bi topp mooy gis nañ ni mitin boo xam ne ñaata millions lañ ci sare 80 ñaata millions yu bëri yoo xam ne si waaw c'est normal mitin bu rëy mais ñoom la rek waaw beneen bi topp muy Sénégal jël na champion d'Afrique waaw local yi waaw kontaan nañ ci am nañ ci mbégte di jaajëfal Pape Thiaw ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko encadré rek ñëpp di féliciter équipe nationale booy di wax ñu dooleel leen rek dooleel club yi waaw ba nga xam ni dañuy am dooleel di xaw di tamit di soññal ne équipe nationale A bi kon ni nga ko defoon si mondial bi kii CAN bi comme bu ñu amatee ay match même bu ñu amee match amical sax ñu convoqué ñaari joueurs locaux wala ñett sax dina tax mu gën a dooleel booy yi gën a tax may booy yi fit mu nekkoon seen taxaw seetlu di leen jaajëfal.